أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا رب إنك القلت وقولك الحق ووعدك صدق ادعوني استجب لكم وقلت عيدا واشكروا لي ولا تكفروني فها أنا أدعوك وأشكرك بهذه القصيدة وأقول راجيا منك رضا وقبول الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفرود وسنن lii di neex rek waa di sant Serigne Touba bu wér a wér di ñaanal Serigne Moutalla yàlla yàggal ko fi loolu te mu wér ndax Serigne Moutalla moom dafa ñëw rek soppi noflaay moom noflaay la woon waaye léegi dafa gën a noflaay ndax dafa ñëw ñëpp mu jël leen def leen ay taalibe ñu doon di taalibe mu yokk seen taalibe ndax taalibe yi dañuy bëgg di dund Serigne Touba mais dafay fekk ñu gis fu ñu koy dundee waaye bi Serigne Moutalla ñëwee ba léegi waa noflaay ak tund wi ñëpp daal dëkk bu ci daa am na mbàkke waaye waa noflaay ñu ngi dund Serigne Touba gi bu baax a baax ndax ñu ngi daayira ñu ngi durus asde Sëñ Touba yi ñu ngi yedd xale góor yi di leen dugal si taalibe xiirtal leen ci Serigne Touba moo tax noflaay doon na noflaay waaye léegi dafa gën a noflaay Mbàkke di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tëwee jàng yi neex na chaque année nii lay dem chaque année rek mu gën a neex gën a bakkane gën a daaru salaam yi gën a tawfiix ndax dara du màgg te lépp ci taalibe lay jox tàmbalee ci taalibe tàmbalee Sëñ Touba yëpp ci Sëñ Touba waa Sangal waa noflaay jigéen ñi ñëpp àndandoo taalibe yëpp àndandoo bokk ndey ak baay topp ci ginnaaw Sëñ Moutalla di ñaan mu yokk toog ba seeni sët di ko organiser man nag waaye soxna Adama ko leen dëkk Bambilor nekk jëwriñu daayira mu Xaadimatul Xidma mu doon suñu xarit lool Sëñ Moutalla doon suñu xarit doon suñu doomu ndey doon suñu lépp daal doon suñu wëllëre mu doon mbàkke bu baax daanaka si ñi fi mujjee ñëw ci la bokk waaye ci ñi yokk ci la bokk tamit ndax borom baax la di sëriñu sama sang bi kii Mama Mbaye moom mooy sëriñam ci moom la jox sëñ seen it sama càmmiñ loolu di borom këram day faama sooda aaw buuru këram moom it ci moom la jox kon xanaa Sëñ Moutalla suñu sëriñ la ñun ñëpp suñu sangal di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér bu bàkkee yàlla toog ba jàng yi kawe njortam fu mu ko napp rek déwénee yàlla na dàq rek ci seen di ziar ñëpp nag mbokk taalibe yëpp Pape Demba Thiam yi maa ngi koy gërëm bu baax ndax bu ma naree tàdd sax moo may sonn di ko ñaanal moom it yàlla defal ko jàmm ak jëwriñ jaxat ñaanal ñëpp macha allah مفودا مسلما إليك أمري معاجرا لما لديك ثم إليك لا إله سواك خسرت لما لم أجد ثرواك فجدت لي اليوم بخير منني وخدتني إلى اختفاء سنين من بعد ما قدمت داو الناس يدخلني في سرك الخنازير وكدت للأمراء والإكرام ñuy waa Sam Noflaay waa daayira Noflaay yëpp di Sëñ Moutalla Mbacke mi yàgg te wér di teg jaboot gépp rek bàyyiwuma kenn ku lim juum bés bi njor nañu kontaan nañu nu xol sedd na di ñaan yàlla mu yegg ak jàmm ak salaam loolu rek la ñuy ñaan bés bi rafet na sunu xol sedd na guyu ndax Sëñ Moutalla Mbacke moom day ko baax nekk suñu sëriñ nekk suñu xarit suñu sëriñ la ba pare teg ci nekk suñu xarit bëgg ñëpp nag ñëpp bëgg ko lii yombul dëkk bépp a génn amul tiijaan amul laayeen amul xaadir ñëpp a génn amul joolaa amul olof ñëpp a génn loolu yombul di ñaan yàlla na yàlla laf cat ñu dugg ceeg jàmm ak salaam génn ci jàmm ak salaam yàlla def ci tawféex ak ndox mi ba suba incha allahu rabbi jërëjëf. waaw jërëjëf sëñ bi waa jaaraama maam Seye di nuyu ñëpp nag di jiital si nuyoo comme ni ko sama yaay waxee rek di siyaar Sëñ Moutalla bu baax maanaam lii dafa yaatu tamit ñaanal bépp murid bu fi teew rek ak mbooloo mi yëpp nag suñu yaay fi nekk ñoom ñëpp di leen ñaanal jàmm ak taw bi daara maam jaar rek daara Wakana xale ñoom ñëpp rek di leen siyaar di leen ñaanal jàmm waaw nii la mën demee daal yëf Sëñ Tuubaa amul tànk ginnaaw tànk kanam rek waaw di ñaan nag si Moutalla sama borom yàggal ko fi yokk ko doole bi rek biti bés bi it sama borom def ci jàmm moom ci jàmm tàmbali ci jàmm jeexee jàmm barki borom Tuubaa yàlla ñëpp am jàmm bés bi daal ala daw
إني عبيدنا هنا خريب لأبساك والإخوان الجميع سعادة الدارين حقا يا سميع هب لي في هذا دعاء الإجابة بالمصطفى والآل والصحابة هب لي في هذا دعاء الإجابة بالمصطفى والآل والصحابة هب لي خير القسم في مقاسمي وللسويدين بجاه قاسم ولكسفا الليل والبهيما بحرمة المعبود إبراهيم وليسق العلال طيب وخير جيران بأخ طيب وسفني في باطن وساعر ورمي الخلق بأخ تائر وسفني في باطن وسائر وربي الخلق بأخ تاع ورقني ترقية خفية ببنت عين رقية صفية وقياسا أخربا وأنبا ومسلما وكافرا بزينبا وأمني بالخير والسلام بأم كلثوم إلى القيامة ولي ربي بون الخاتمة هنا وفي خد بجاه فاطمة صل على عبدهم والآل وسابه وللسجد صالي وكلني سوى مني من الدرار وناجني من اخترار وخرار وناجني ربي والى الدار هنا وفي خد من الأقدار وناجني والمسلمين من بلاء والتقي جسماني في خبر البلاء يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا حبنا هب لي بجاه من هو المختار دنيا وأخرى خير ما اختاروا وجل إجابا بيننا وبيننا كل أحسن والتكفي عنا العينا يا الله يا نصير يا